Ouais. Le 24 septembre 1855, un Français dénommé Jacques Guerrier a été arrêté puis condamné parce que dañ ne dafa collaborer ak El Hadji Omar Foutiyou Tall dañ ko doon jiiñ ne dafa doon jaay ay information El Hadji Omar Foutiyou Tall. yéeme na laaj. allez-y. Ouais. Le 10 octobre 1855 à 7h55. Un marabout proche de El Hadji Omar Foutiyou Tall a été brûlé vif dans son village. Ouais, baal ma ça. C'est choquant. Ouais. A été brûlé vif dans son village. dañoo dajale waa village bi yëpp ñu génn. C'est pas grave, on continue, c'est pas grave. Ok, on y va, c'est pas grave. Donc je disais tout à l'heure qu'en 1855 à 7h50 benn sëriñ bu àndoon ak El Hadji Omar Foutiyou Tall dañu génne waa dëkk bi yëpp tiim ko taal ko ba mu jeex. C'était dans son village. Le 14 octobre 1855 Abdoulaye Ali dañ ko jàpp ca Bakel dajale mbooloom njabootam mbooleem ay taalibeem tiimale ko ay fetal tiire ko ba mu dee. Le 3 novembre 1855 au Fouta 12 soldats expulsés dañ leen a génne Fouta te ay taalibe El Hadji Omar Foutiyou Tall la ñu woon ñooñu geeruñu woon mais dañ takkoon étoile bu ànd ak lune mooy les insignes de Cheikh Omar Foutiyou Tall yàlla nañu ko yàlla fayal. Le 26 novembre 1855 Matar Samba dañ ko déporté au Gabon. Le 10 décembre 1855 ki ñu doon wax Samba dañu ko waroon a déporté ci Guyane française moom ak ñeenti soldaaram ñi doon jàppale El Hadji Omar Foutiyou Tall lañ bokk waaye bi ñu leen yóbboo ba ci digg géej gi bateau bi leen yeboon dafa jël ku ci nekk mu takkal la xeer wu mag tëmbal leen ci biir géej gi. C'était le 10 décembre 1855. Le 18 décembre 1850